dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV vidéo tey bi dafay àddu nag si mbir mi nga xam ne nag États-Unis daal dinay jël ab dogal élection présidentielle yu 2024 fii si Sénégal képp koo xam ne daf nga si sale boulot maanaam nag ñàkk a doxal ak yoon ba élection yi jaar yoon ñoom nag teg nañ seen i daan nguurug Sénégal état bu Sénégal bu deful li nga xam ne war na koo def ñoom nag seeni sart teg nañ ko mooy ay daan yu tar dinañ ko teg si ñi nga xam ne nag ñoo ŋànk lu ni mel. vidéo bi dafay àddu mu nekk jàngat yu am solo ak kii di président Ousmane Sonko maanaam mentalité sénégalais yi nga xam ne nag changé na ko même politiciens yi sax dafa changé waale seen mentalité ñi nga xam ne ñoo ngi koy politiquer ak ñi nga xam ne dañ koy campagne si ay élection bu ñoom moom président Ousmane Sonko mu daal di def jéegu bu am solo si lu yàggul dara mu dugg si langue politique bu Sénégal jéego yu am solo yooyu nga xam ne def na ko tax na ba ndaw ñi jeunesse bi ñëpp nag daal di jublu si politique ak beneen doxin ni nga xam ne noonu lañ ko doon xoole léegi mu am différence bu jéggi dayoo boo xam ne am na si ak niñ koy xoole léegi ak bu njëkk mu nekk jéego yu am solo yu kii di président Ousmane Sonko def xam naa dañ leen di bàyyi ak vidéo bi ngeen teewlu ko mu nekk vidéo bu am solo bu leen fàtte di abonné di like vidéo yi dina si am solo jaa ngeen jëf. si procédure électorale bi ci processus électoral bu Sénégal képp ko maanaam dafa ko sale boulot ci wàllu élection yi États-Unis nee na après élection yi dina teg ay sanctionné waaw benn sa compte bancaire bu nekk États-Unis ñu bloqué ko wala États-Unis teg lay sanction dootu dugg ci réewam ay année loolu États-Unis wax nañ ko barki démb bi ñuy jox Macky Sall alerte ci wàllu élection yi man nag ma ñu leen jël leen ku mel ni Tanor Thiendella Fall ak ku mel ni Cheikh Issa Sall Nervi ak ku mel ni maanaam njiital daaf ak ku mel ni Cheikh Yérim Seck waaw kon bépp préfecture boo xam ni lànk na bañ a joxe électeurs yi te électeurs yaa ngi fa képp kuñ nga def ci Sénégalais rek loolu na nga ko garder téye ko comme preuve am 2024 bu mbiri fënd bi yuree nga teg ko ci taabal bi leeral ni préfecture nangam moo lànkoon mën a joxe électeur carte d'identité ba Sénégalais ba ñu fa def ko mënuñu wote ñoo jiite préfecture boobu noonu incha allah bu États-Unis jotee ci information bi dina leen sanctionné loolu États-Unis ñoo ko wax kon nañ génn dem jëli ji carte d'identité yi ci électeur ci préfecture yi sous préfecture yi ak arrondissement yi fépp rek foo xam ne daan biddowoon nga fa nga dem récupérer waat sa carte man na gëm naa ne yëpp a giiñ laa da nga ciy farlu nag moom comme ni ko sëñ bi waxee boo demee ñu la pause nan na la jaral nga taxaw ko donte sax da nga fay def fukki waxtu wax dëgg yàlla jar na ko Sénégal yi jafe-jafe yi dund ñàkkam njiit lu baax képp leen ko teg ba amee njiit lu baax nag dinañ xam ni maanaam li ñu la dund njiit lu bon moo leen ko teg kon nañ jëli ji carte d'identité yi waaw te bépp préfecture daan boo xam ne dem na fa lànk ñu bañ a joxe électeurs yi carte d'identité yi garder leen ko comme preuve ngeen photo préfecture bi yëpp ak adresse bi boo mu ngeen xam bu ngeen mënee xam ka ko jiite sax baax na ngeen defaale si turam ngeen yónnee ko ñenn ci patriote yi wala yaakaar naa état ñàkkul ne am na email bu ñu yónnee daan ci seen passe la waaye lu mën a xam daan moom États-Unis ñoo ko wax képp ku suyee la sale boulot ci élection Sénégal 2024 yi dina la teg ay sanctionné moo xam administration nga moo xam journaliste nga moo xam maanaam ab fonctionnaire lii États-Unis ñoo ko wax kon ñu bàyyi ci xel képp koo xam ne def nga la sale boulot muy nga lànk ba ñu joxe carte d'identité sénégalais pour ñu voté nga bëgg leen a xañ ñu voté pour maanaam may doole état bi na la sénégalais yi masqué ba pare publier la fépp ñëpp xam na ñun partagé ko ba États-Unis ñooñu doon alerté ci gars yi ñu xam ni am na ay sale boulot yu commencé def seen juñ daal ci élection yi kon daal na sénégalais jëlee ji carte yi rek waaw loolu daal la ñuy wax 2024 élection yi waaw 2024 élection yi mooy cokki fin bi so Ousmane Sonko doon wax waaw parce que boo amul carte doo mën a voté te ba voté wut yow joué woo dara ci licence réew mi te man li ma yaakaar sax mooy carte yëpp génn na diaspora beeg Sénégal ak képp ci yem benn weer képp de si élection yi carte yëpp génn te ban inscrire léegi daanaka mu jege daanaka fukki weer waaw kon carte yëpp génn nañ daan yëpp a génn am na nag yenn préfecture yi tappale yoo xam ni buñ ñëwee dañuy jox fukki personnes daal ni pause nañ buñ posaatee joxe 5 personnes nit ñi maanaam chaque jour ay 20 personnes la ñuy joxe seen Ousmane boo ko sa gars yi de lekkati riba yi nga xam ne seen biir riba Sénégal alal Sénégal lañ tuddi ba mu fees del dox sax mënuñu ko seen Ousmane boo ko doon ñi wax dëgg yàlla waaw seen Ousmane mbiram da ko teg ci dëgg li muy def lépp ci dëgg la ko lekk léppam da koo delloo ci dëgg te dëgg nag mooy
indi jàmm, fu dëgg nekk jàmm nekk fa, fu dëgg jógee jàmm jeex fa. ñi nag moom ay lekkatu riba la, ñoom liñ juddoo mooy dañoo judd si nguur. ñi jàkkaarloo ñëpp daanaka ñii dañoo judd si nguur màgg si politique ñu ko seen maam daan defee muy not alal askan wi sàcc njuuj njaaj tappale ci lañ nekk ñoom ak nappaate. sang bi nag moom bu leen a xam bu baax ba pare bokkut ak ñoom moo tax si daanaka daanaka alerte lu mu la alerte ñaare lu mu wax rek lu mu yàgg da nga koy gis. fi mu ne nii 2019 rek bi ñu Macky Sall gañaan yi wane Sénégalais yi xalaat nañ ko de waaye dana gën a métti ci yéen at mu ñëw gën a métti sa morom te loolu ñëpp a ko gis kon dafa xam gars yi bu baax a baax moo tax lu mu la ci wax rek jàppal téere wax dëgg yàlla. di ñaanal Seydina Ousmane mu sell mi yàlla na suñu borom sàmm aar ko incha allah yàlla na jiite réew mi 2024. Seydina Ousmane daan ko mat a ñaanal la waaw dafa def liggéey nag bu am solo fi mu nekk nii si 10 ans rek lu mu gàtt changé na mentalité sénégalais yi changé débat politique bi changé ni ñuy politiquer changé opposants yi maanaam changé ni sax ni ñuy campagne léegi waaw te moom rek moo ko fi indi ñu fi nekkoon depuis 1960 PDS ak parti socialiste maanaam la woon fa woon nañ xam fexe ba falu rek not alalu askan wi di ko jëfandikoo bu campagne jotee nga jënd ay maanaam yu ñàkk solo loo xam ni wala nga jël xaalis ay 1000 francs 2000 francs fay ko nit ñi wàccal la nga toogaat waaw dañ naan ndax askan ñi di dund ci seen kaw loolu nag moom moo ko fi jëlee ba mu jeex tàkk fi mu nekk nii wax jee bari rek mais sénégalais yi ku leen gën a yeewu amut waaw ku leen mën a nax jamono ji amut da ngay wax boo dee ñu jël say wax sànni sa géej gi duñ xam sax li nga wax fi mu ne nii amut kenn su ñoom koo xam ne naan ngaa def campagne foo jàll nit ñi la Sonko rek bàyyi la nga jàll duñ la dóor duñ tëj sa bopp duñ tëj sa oto waaw kon daan dafa réaliser lu am solo waaw lépp naan dafa am barke Seydina Ousmane dafa am barke trop système bu lëmm la fi jëlee sànni sa géej gi wax jee bari rek coolee fi des nii rek mais ñi dem nañ ba pare waaw parce que seen amatuñ respect nit ñi tegatul liñ fenn wax jee fi bari rek muy Khalifa Sall muy Idrissa Seck muy ku mën a doon ci système bi muy Macky Sall ak APR waaw mais sénégalais pare nañ ci ñoom parce que xam nañ ne jafe-jafe yi ñuy dund yëpp ñoo leen ko teg waaw parce que ñun sénégalais yi dañ leen a fal teg leen fi jox leen suñu alal wóolu leen te ñoom bu ñuy wut réew mi dañuy wax ne jox leen ma réew mi ma liggéey ko dinaa def nangam ak nangam rab ba doyal sénégalais yi nag confiance lay doxee ñu jël suñu confiance jox leen ko ñu war ñu toog fi def li leen neex te duñ si man dara balay élection amaat ci diggante bi ñu kariwaat ay opposants yi seen biir bu ko defee kooku génn ci seen biir nag mooy faluwaat toogaat ñu waraat toogaat seen biir maanaam comme ni Macky Sall demee ci Ablaye Wade Macky Sall te li lépp Ablaye Wade la fi mu nekk nii waaw dañoo ànd bay bëgg a dee élection jub si France créé ko muy opposant maanaam ñu créé waat seen opposant rek seen biir Macky génn jëlaat réew mi ñu delluwaat nekkaat seen biir benn lan rek wax jee bari nii rek ñuy maanaam ñuy différencé wu nii ci kaw nii ak ay intérêt yu xaw a ndaw muy ay calcul politique ci yenn état yi ñu toll mais réeré wuñ waaw Khalifa Sall Abdoulaye Wade Macky Sall ñii ak Idrissa Seck réeré wuñ benn bopp lañ waaw koo jàpp rek kii nga morom kon daan élection présidentielle bu 2024 ñun Sénégalais nag yàgg nañ di ñu waxal ñun mënuñoo fal folli kese lañ xam 2024 nag yàlla may nañu meilleure occasion ñu fal ba xam ñun Sénégalais mën nañoo falam déet te yaakaar naa ni ko sondage yëpp waxee ak tendance yi Sonko moom mooy bokk na rek midi carte gi leer na nañ mu jeex waaw kon ndax mën nañoo falam déet yaakaar naa 2024 dana leer te aussi 2024 li wax ji bari donte 10 candidats ñooy dem présenté wuñ mën nga ni ñaari nit rek ñooy laaj réew mi 2024 ak donte 10 candidats ñooy dem waaw muy koo xam ni ci système bi la bokk dafa gëm maanaam doxalinu système bi mel ni Amadou Ba ak waa Benno Bokk Yaakaar seen candidats yu bari yooyu yëpp ak Khalifa Sall Idrissa Seck ak APR ñooñu ak PDS ñoom ñi ñoo bokk même philosophie li ñu gëm mooy continuité li Amadou Ba wax lañ gëm muy continuité
maanaam ni ñu yore woon réew mi depuis 1960 ba léegi noonu moo war a wéy te mooy yéen Sénégalais yi da ngeen ñoo war a fal du ngeen ñu falee nag ñu jël seen xaalis yóbbu ko suñu kër yi du ko lekk séddoo ko ak suñu njaboot bàyyi leen seen i xiif ak seen i marché yéen nekkut ci yéen bu ngeen waxee kaas ni ñu leen trouble à l'ordre public maanaam pour les tuuma yoo xam ne ay tuumay tappale kese la loi yoo xam ne pour dictateur kese ko tax a jóg ay attentat au secret de l'État yooyu yëpp wala diffamation tëj loo yóbbu la prison dootoo wax ci réew mi nekk ci réew mi bu demee ba élection bëgg a jub si ba élection yi ñëwaat nag ñu ànd ak France tëggaat seen opposant comme ni ñu ko defee woon ak Abdoulaye Wade parce que Abdoulaye Wade dañu ko wutal opposant si biir gouvernement mais Macky Sall moom Abdoulaye Wade premier mandat moom Macky Sall liggéey nañ ba deuxième mandat bi sax liggéey nañ léegi bu demee bay bëgg a jeexal ñu wutal Abdoulaye Wade opposant ci biir gouvernement bi ñoom nag système bii la ñuy doxee maanaam ñoom yi ñeen seen biir la rek quatre images amoo laa ko mën a waxee maanaam nguur gi du génn ab groupe waaw groupe la boo xam ni ñoom ñoo yore réew mi ku aayee jox sa morom loolu nag jox Sénégalais ndax ñoo koy nangoom déet loolu réponse bi su ñun la des. waaw mais sama gars yi man dafa am lenn rek loo xam ne si ne maanaam dafa ma jaaxal xam nga man moom damaa nekkut ci logique yi ndax Ousmane danañ validé kii am ak dana bokk ak yu kenn xamul ndax loolu moom wax dëgg yàlla dama cee nekkut ndax li ma leeree ni élection yi 2024 nii lay amee si jàmm ñëpp bokk loolu la ma leer ni candidature Ousmane Sonko dana jàll te dana bokk si élection yi incha allah rabbi dina ci bokk bu soobee yàlla mais tey ji biñ demee ba ci conseil constitutionnel jël seen responsabilité te gëm naa ne dañ koy def ndax Macky Sall du def comme ni mu defoon ci Sénat ñoom jël seen responsabilité mu gaawantu jël décret dindi ñi fa nekk indiwaat ñeneen wala ndax bu dee jamono ji ñu toll si jour yu mujj yi xam nga Macky Sall moom président sortant la moom jeexal na est-ce que boobaa dina ko mënati man loolu rek laay laaj waaw loolu képp la sama laaj ndax dina ko mënati ndax mu ngi koy continuer di ko man ba léegi wala mënatu ko ndax dana am foo xam ne ci bu fa àggee du ko man loolu laay laaj ba xam.